boo nekkee ci yenn jafe-jafe la yàqule yomb la yaakaar ju tas loo jege mu sori yàqule bëri ci sa alal waaye su boobaa sa ngànnaay boo xamee njàqare lu mel noonu jëlal laa ilaha illa anta subhanaka rek ku ko jël sa résultat mooy fastajabnaa lahu wa najaynaahu minal ghammi loolu mooy wax ja képp ku jël laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ki njàqare lu la mën a gaar wallahi résultat ba ngay am rek mooy fastajabnaa lahu wa najaynaahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin bu ku ko wax sax ñeen fukki yoon ci feebar bi nga fi deexee dañ lay atteeb ku shahid ndax ku feebarate rek boo yeboon a jox ma sama kurus gi wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ñeen fukki yoon boo ko ca waxee dee ca feebar booba yàgg ki dee ci xare yéen a xem ku dee ci xare nag mooy ku yor caabi appartement xam ñëw tijji dugg rek kenn du ko réglé yàlla nañ ko yàlla defal. beneen ba képp kuñ tëkku dañ laa tëkku ci yoon wala sam noon tëkku la nga def naanaam comme tey li xew rek nangam ak nangam nga wax ak moom pour mu tibb sa tànk ya fu ne mu bëgg a dem bu ci sa yoon nekk ne rek wa ufawidu amri ilallahi inna allaha basirun bil ibad lu cay tegu fa waqaahu laahu sayyiati ma makaru mu jeex loolu mooy résultat am wa ufawidu amri ilallah ku ko taqoo fa waqaahu laahu sayyiati ma makaru mooy nekk sa résultat lu ko ëpp solo am na. ñu ñëw ci laylatul qadr bi na fi tax a daje duudu wax naa la ne tey baax na torop sax julli ñaari rakk benn bi inaan salnaaw benn bi ñetti xul walaaw ndax julli laylatul qadr ñetti julli la bu mag bee mag ak bu digg doomu ak bu ndaw bi bu ndaw bi boo ko jaaree fii ma la wax dina remplacer bu mag bee mag laylatul qadr yi julleem junney rakk la dafa bari bi gën a rëy bi gën a digg doomu téeméer bi gën a ndaw ñaari rakk yi boo jàngee ci bu njëkk bi inna anzalnahu benn yoon jàng ci ñaareel bi fatiha ñetti lixlaas am nga yoolu julli laylatul qadr yépp takk leen ko bu baax min fatiha inna anzalnahu fatiha ñetti xul walaaw am na nag ñetti baat yu ñu bëgg ku ci wax nga wax ko ñetti yoon baat yu yombala it kaar laa ilaha illa allah alimul karim ñaari baat yooyu laa ilaha illa allah ko moom laa ilaha illa allahu alimul karim xam nga loo ci teg subhanallahi rabbi samawati wa ardi wa rabbi arsil asim kooku bëgg nañu ko wax ñetti yoon ci guddi gi la mu làmba ci yool nag kenn mënu ko nettali kenn mënu ko wax Amadou Alaaji Amadou Keita li tax ñun masabu imaamu Malik ñun ñi nga xam ne xeetu rasulillahi lañu ñi nga xam ne ñoo lu ñetti alquran piir ba lu yàlla nëbb ñu di ci jéem a sonn pour mën ci am mandarga d'accord ñu ñun ñëpp ne laylatul qadr mooy guddi tey gi